bokki jullit yi gannaaw bu nu sante yàlla subhanahu wa taala julli ci sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam jaajëfal cheikhna cheikh ahmadul xadim noo ngi leen di fàttali sunu bopp di leen dénk sunu bopp jaamu yàlla ak ragal ko góorgóorlu ci jaamu yàlla yi kem sunu kattan te xam ni dund bi léegi mu jeex te lool donc nga nu fi andi te bu ñu demee li nu fi andi woon rek lañ ñuy laaj boo demee kenn du la fa laaj dara lu dul liñ lay andee woon fii ndax jub naam jubut rek kon nag loolu war nga cee góorgóorlu te dund bi moom jeex na ba noppi bis bu set nga suul koo àndal bis bu set nga suul ndey wala baay wala mag wala nijaay wala dëkkandoo kon war nga xam ne léegi ñu suul la kon leen góorgóorlu ci jaamu yàlla gi nga xam ne bu ñu duggee foofa loolu rek lañ ñu fi laaj ndax moom moo nu fi andi te it damaa defe ne woon amul foofa ndax sunu borom mi la bind wàcce la fi yeena la nee na binduuma la lu dul nga jaamu ma bind soxlu ma ci wërsëg lu mu doon maa la ko amee waaye jaamu ma rek laa la sant kon foofu moom lay amu fi kon bokk yi ñu waxtaan ci jëme xutba bi ci loo xam ni noo ngi woon ci jikko yi noo ngi woon ci rafetal jikko yi jikko nag ñaar yi ko jikko yi rafet ñaar rekk leen lal ginnaaw dëggu maandute ginnaaw dëggu maandute yooyu ñaar bu dikkee jikko yi rafet yépp dikk na saa su ci benn manqué benn jikko mënatu la rafet kon dëggu ak maandu loolu tax nu jëmetee xutba bi tey ci maandute bokk yi mooy li nga xam ni mooy nit maandute moo taxaw dañoo wax ni al adlum asaasul mulk maandute mooy fondation nguur ba ci nguuru sunu borom maandutee ko lal ndax bihi qaamati samawati wal ard nee ci maandute ci la asamaan ak suuf taxawee kon nguuru sunu borom sax maandutee ko lal nguuruk àdduna it maandute mooy tax mu am stabilité kon maandute mooy ci kër ci boppam maandute mooy tax istiqraar am fa stabilité am fa nguur maandute mooy tax istiqraar am fa ab société maandute mooy tax istiqraar am fa ak njaboot maandute mooy tax istiqraar am fa ab daayira bu ñu bokk wala mbootaay sax maandute mooy tax istiqraar am fa kon bokk yi maandu moo yor lépp mooy tax àdduna jag kon kenn ku nekk war nga ci góorgóorlu te yarte sa njaboot maandu nag maandu ci diggante buur bi kilifa gi ak ñi mu yilif moo xam kilifa ak diine gi ak ñi mu yilif moo xam kilifa ak aada la ak ñi mu yilif moo xam kilifa ak àdduna la ak ñi mu yilif waaye kilifa gi maandu ci ñi mu yilif ndax sunu borom moo digle maandu te inna allaha yaamuru bil adli wal ihsan wa yanha an al fahsai wal munkar yàlla dafa digle maandu ak rafetal tere ñaawal ak lu bon kon loolu leer nañ ñi la kenn ku nekk maandu rek mooy li nga xam ni moom ci nga war a maandu tere ci nga war a teg sa tànk maandu buur kilifa ca ñamu yilif maandu kilifa ca ñamu yilif rawatina ak maandu buuru adduna wala attekat ca ñamu jàkkaar lool sallallahu alayhi wa sallam dani man talaba qada al muslimina xata yanaaluhu summa galaba adluhu jawrahu falahu aljanna wa man galaba jawruhu adlahu falahu nnaar nee na boo sàkkoo kilifteef ci jullit yi bañ jox la ko nga ñëw sag maandu te ëpp doole sag jéng nee na yow nitu àjjana nga falakal janna àjjana nga jëm waaye nee na soo ñëwee sag jéng féete kaw sag maandu te falahu naar nee na kooku nitu sawara la kon ku ñu jiital ci mbooloo maandu te rek mooy li nga xam ne moo lay tax a mucc ndax maandu rek mooy la ciy génne sallallahu alayhi wa sallam daf ni maa min amiri asratin amul ku jiite fukki nit rek la wax illa uutiya bihi yawma alqiyamati maglulan durul yawma alqiyam buy dekki dañu koy ngax dañu jéng ay loxoom ci kaw loosam mbooloo ma mu jiite woo fukki nit ñi mu jiite woon topp ci gannaawam nee na bu ñu egsee ci pénc ma la ko tey génne al adlu nee na laa yafukkuhu min dalika al ghul illa al adlu bu egsee ñu ne kii kat commande la woon yeewi leen ko ñu daal di koy yeewi waaye boo egsee fekk commande woowul xam nga fa nga jëm sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi waxi ki yàlla yónni woon ci moom ku muy woyof ci yow da ngaa eggagul sa taxawaay boobee waaye ku fa egg da nga xam ni woyofut nañuy bàyyi xel buñ la ne sallallahu alayhi wa sallam nee na wala alquran nee na
bàyyil xel loolu te xam ne ala kulli xaalin looy teg sa bët la nee na ku jiite fukki nit yomal xam booy dekk dañ lay ngax ñu jiital la boo egsee ca pént moom maandu rek moo la say génne su fekkee ku maandu woon la booy egsi rek ñu ne yeewi leen ko kii daa maandu woon waaye bu fekkee maandu woo woon te na nga leen jiitee boo egsee yeew ba du dañ la cay topp xam nga kon ma ni mbokk yi maandu dafa baax rawatina kii atte ak ña muy atte rawatina buurub àdduna bi ak ña mu jàkkaar lool waaye rawatina borom kër ak njabootam waaye rawatina sëriñ bi ak mbokk yi taalibe yi topp ci moom di ko déglu ngir yàlla di déglu yàlla ci moom kooku bu leen dëgtalul yàlla maandu wut ndax yàlla rek lañ ko toppee bu doon àdduna yaakaaruñ ko ci seen wàllu àdduna yaakaaruñ ko ci dañuy dem seen bopp lañ ci yaakaar ak seen pexey bopp waaye moom buñ dee góor ci kanamam ak di ko jox seen alal yàlla lañ koy yaakaare bu leen ko waxul ba maandu wut kon ne leen teg ci yoon ne leen waxe yàlla ne leen wane yoon ne leen tegtal ak njub te bu mu xool lañ koy jox loolu mooy maandu teg kilifa diine ci njaboot ga mu jàkkaar la maandu teg borom kër ci njabootam na maandu ci soxnaam maandu ci doomam yemale leen kenn ku nekk lay àqam mu jox ko ko bañ a foofu kenn teg sa kaw moroom ma sallallahu alayhi wa sallam sahaaba dafa ñëw ci moom ne ko sama doom diw de dama ko bëggee may nangam mu ne ko ci sama alal mu ne ko ndax may nga ko ñu ci des mu ne ko déedéet mu ne ko kon wutil beneen seere bu ma seere loolu du maandu te fab sa doom teg ci kaw yu moroomam ngir moo xam ak lu mën a tax fab sa soxna teg ci kaw yu moroomam ak lu mën a tax maandu woo ci sa diggante ak seen njaboot bu yomul xëyam dañ la koy laaj da lay jural ak coono kon maandu sa diggante ak sa moroom jullit maandu ci deram doo ci wax lu ñaaw soo déggee jullit ko ci wax soo ko mënta saafara nga jóg foofa bul déglu ku koy jëw bul nangu ku koy jëw ci sa kanam bul ko jëw bul laalub deram bul laalub njabootam bul laal alalam lépp maandu ci Sayyidina Abu Darda kenn la ci magi saxaaba yi dafa ànd ak yonent bi julli fajar ay fan yonent bi gis sa sëlmalee rek bala ñoo wax dara buy sëlmal rek tëdd na daal di gaaw génn buy sëlmal rek jóg na daal di gaaw génn yonent bi neem mi ko loolu ay fan bàyyiwu ko mu ne ko yaa Aba Darda mu ne ko naam mu ne ko xanaa yow amoo soxla te sa borom boo sëlmalatee mën na tekk tuuti ñaan ko mu ne ko aha wallaay am naa soxla ci sama borom aw ma ci moom ak doy loolu toll ne tarfatul ayni waaye damaa dëkk ak sama mbokkum yahud ak tàndarma sax ci këram car yee am ci yu tiim sama kër guddi gi bu ko ngelaw li yëngalee day tàbbi ma bëgg fu ma sëlmale gaaw a dem for ko yët ko balaa sama doom yee yow di ko for di ko lekk balaa sama doom yee yow di ko for di ko lekk Seydina Abubakar ba mu déggee loolu dafa daal di tëb rek dem jël alal dem ca yahud ba waxaaleeg moom mu fa wax ko lu seer mu jënd tàndarma ga daal di koy jox Abu Darda xam ne loolu mënta wéy kuy dimbale mbokkum jullite ma googu ndax kii li muy bañ dana ko dal ndax loolu mënta wéy du ñàkk moos wax na sax ne am na bis am na ci koo xam ne dacaa forub tàndarma sex ko dama koo kut ba muy xiix ma génne tàndarma bi ci biir gi mu ñëw kon ñàkkul ne ma am na ca lu gisut looloo tax bi mu waxee li Abubakar daal di xam ni kii mi ngi ci danger mu daal di daw jënd tàndarma ko jox ko bu ko defee danger ba wàcc ko dimbale mbokkum jullitam commandoo ngoo ko kuy dimbale mbokkum jullitam ngoogu dama ne ab jullit mbokk yi noonu leen ab jullit day maandu lépp loo xamante ni moomoo ko bu ko laal lépp darub jàmbur bul ko laal njabootu jàmbur bul ko ca lor jàmbur fu mu nekkul bul ko fa tudd Sëriñ Tuubaa nee na bu ñu tuddee nit fu mu nekkul seetal la rafet ca moom nga wax ko soo xamul ci moom la rafet nga noppi waaye bul tudd ci moom de doonte ay ñaawit téefi kese nga xam ci moom noppil waaye bul ko wax sa yoon niwu ci yow kenn yoon loowu la ci moom kenn xisaab loowu la ko yow daal sa ayib bi bopp toppatoo ko waaye ayib bi jàmbur bu ko toppatoo fu ñu tuddee nit xamoo ci moom dara lu ñaaw noppil bul ko wax boo xamee ci moom benn bu rafet wax ko kon bokk yi maandute moo tax àdduna jub saa su maandute amee te daj bu dee nguur la googa nguur dana neex dana tege ci yoon loo tax dawlatu saxaabati ñoom seen dawla yëpp dafa tege woon ci yoon ñëpp am istiqraar ñëpp amuk dal xel yëpp dal xam ni kenn du la jaay doole kenn du la néew doole kenn du nangu sa alal
tey loo liggéey yaa ko moom fu la neex dem fu la neex jar kenn du la jaay doole loolu moo xewoon ci saxaaba yi jamono saxaaba yi ba saxaaba yi jàllee maandoo di ko daal di dikk ñu néewal doole nit ñi loolu tax Omar ibn Abdul Aziz ba ñëwee mu am doole ndax dafa delloo sa maandoo ñëpp xel yëpp dalaat ba mu demee jooy nañ ko ba ñenn ñi di faatu ngir jooy ko ndax xam ni musiba dellu si waat la man yi bokk yi nanu maandu ku yilif nit ku yilif mbooloo ku yilif ñaari nit ku yilif ñetti nit moo xam say dooma moo xam say jabar moo say soxna moo xam say taaliba la nga def sëriñ moo xam sa njabootu dëkk la nga yilif dëkk ba moom yilif dëkk ba sa kàddu di fa dox moo xam da ngaa yilifum réew moo xam da ngay président moo xam da ngay buur maandul sa ña la yàlla dénk yàlla soo ci maandu bi sa gi ñëw boo xam ni da nga ñàkk lay lool ndax buñ la ngaxee buñ la jéngee jiital nga dem ba ca penc ma kenn séeréer la maandu waaw bu boobaa la fay topp du neex kon bokk yi maandu nag nit da koy jéem ci boppam boo xasee xam li mu lay jëriñ boo xasee xam li mu lay jëriñ ak ñàkk ji li mu lay wàññi da nga koy jéem ci bopp moo kàllaf mu ne mën naa dabaatal lu ne ci boppam ndax wóor na ne gëm nga ni léegi nga faatu te boo faatoo dugg ci bàmmeel lu dul maandu du la fa génne nga daal di jéem a maandu sa njaboot gi nga xam ne xamaguñ ko nag ñoom nga formé leen ci tabu ca maslaa xam naa gone goo xam ne gi léegi mag la sax jigéen la nee na fàttali ko naa bis boo xam ne sama yaay dóor na ma ñaar fukki yar ak juróom ciw fen bu ma ko fen dama ko wax dara mu toppatoo ko amul rek dóor na ma ñaar fukki yar ak juróom nee na ca loola laa jógee ñemeetuma fen fu ma naree wax lu dëgg su ta sama xel demee du ma ko ñëw wax wallaahi la noonu la ñuy formé nit xam naa ko lakk loxol daw moom ci xaalis bu mu jëlee ci néegam te moo ko jur waaye xaalis su tuuti xam naa weccat la jëlee ci néeg moo nga xam ne dafa tàngal soy ba teg ko ci loxo bi lakk ko dañuy formé njaboot ci maandute loolu koo ko def lu mu nar a tee def wala mu nar koo wax te jubut xelam dana dem ca lañ ko waxal xelam dana dem ca defal gone bu ko waajuram formé te formé ko ci formé wax ne amu ca maslaa fu mu toll yoon woo mu ko tegoon da cee moo xanaa gisoo yow donga daara bi fii ne donga daara boo gis am na ay barab ci alxaan yoo xam ne fu mu ca egg rek xelam dem ca fitna jëm fa dajoon ab runge wala gàtt wala bi yàq boo xam ne bii daj nga ca loo xam ni saa soo ca eggee sa xel dem ca loola gone foofu mbir moo ko fitnaal xelam duutu sa jug ak maandu dañ ci fitnaal gone da ngay yar sa doom ca nangoo wax dëgg di wax dëgg tey def dëgg saa su jàddee lu dul noona lu dul te maslaa yar ko ñàkk a yar gone ak ñàkk a yar jigéen ñàkk a yar njaboot ji ñu ne andil loolu aaday tubaab bee bu ci kenn maslaa aada jënu islam andil mooy yar sag njaboot yar nag ab yar a koy def surtout gone goo xam ne xamagul dara mag nag moom bu ca tolloo magit fii ne bu ca tolloo bu defee lu mu war a def it yar doo nga koy yar xanaa yóbbu ca kaso ba wala ñu jàpp ko yar ko rek moom koo yëru ci ndawam bu màggee ñu yar ko kon nag man nan formé gone yi ci maandu te bokk yi tax ni maandu mooy lépp yàlla nañ ci yàlla dimbali luñ la tagg te tëggawuñ la maandu tëggaguñ la waaw saa su ñuy diw ku maandu la moom jikko yu bari yëpp jikko yu rafet yëpp dajana ci loolu waaye daa tabeek daa baax ak daa mën a julleeg daa mën a nangam féegu maandu séeréer la buñ la dara kenn tëggaguñ kon mbokk yi maandu rek mooy dara yàlla nañu yàlla xiir ci maandu te dimbali nañ ci yàlla